moo tax ma lay waxaat ne la Reug Reug ni muy ñëwee ci làmb ci xel da koo war a changer parce que Reug Reug des fois mu yaakaar ne confiance am lay build fekk ne yow sa confiance lay build looloo ko dal digganteem ak Boy Niang mooy da nga ñëw à la place nga appliquer li nga soxla nga ne da ngay demee stratégie wu retenu mais retenu boobu yaa ngi yokk confiance sa adversaire. waaw. léegi ndax da nga def loolu Franc. Franc du ku ñuy defal lool de. koo xam ne nii buy xeexu Franc dépendre ci adversaire am c'est nga Franc Tyson 2. waaw. xeexam du dépendre ci adversaire bi. déedéet. Franc Forza xeexam du dépendre ci adversaire bi. Franc Ama Baldé xeexam dépendre ci adversaire bi. ba pare sa coach dama gis ni ñi déclenché moom maanaam boobu ñoom ñu bëgg a xeex ñoom ñëpp bu Franc déclenché xeexam ñoom pare nañ ci xeex bi de. moo tax ma ne la du question Franc du mbër mooy déclenché la xeex. mun mbay je te parle techniquement forme Franc forme bi les épaules en avant. ci xeex mënoo koo xaar c'est impossible. Franc dafa yor forme lutteur ba pare. forme lutteur mooy ronde ba pare mu mën a yëkkati gardam bu yëkkatee gardam bu dee génn bokkut ak ki nga xam ne forme am nii la def buy loxo bi jóg da ngay gis épaule bi mën nga moytu. waaw dafa ronde intérieur maanaam lii yëpp day ñuul ko doo xam kañ liy génn kañ la dul génn moo tax man la xeexu Franc dépendre ci adversaire bi. waaw ci choix am la. foo gars yi comprendre ne. pour Franc xeex ak adversaire dépendre ci adversaire bi parce que foofu nit ñi comprendre benn affaire Franc buy xeex du appel. déedéet du appel. day déclencher dem. day wax ne saa bu tàllalee loxoom. waaw ci 2 secondes yooyu say bët war naa gëmm. waaw soo gëmmut war nga def reculer tout droit. boo def reculer tout droit sa ñaari tànk war nañoo jege. waaw. moom mu ñëw nax leen ci physique ne leen. physique bi ngeen di gis ci kaw li koy téléporter mooy li ci suuf mooy suufu Franc moo ëpp doole kaw Franc kon képp ku koy xaar ci centre de gravité jamono ji moo la man suufu Franc moo ëpp doole kaw Franc. la moo tax Franc gaaw lu tax Franc gaaw suuf mooy supporter kaw. moo koy téye de. lu tax Franc am agilité bouger déplacé wu dem du ko génn. waaw comme wane na ko dëgg la. suufam mooy supporter kaw gi. moo tax ma lay wax ne la suufu Franc mën naa bañ a ngande yenn ngande yi mën nañ koo ëppale ngande gën koo fite gën koo dagg mais si on parle de la puissance vraiment puissance la amee ci cuisse ci tànk yi daa fees. ok. donc techniquement et tactiquement boo ñëwee ne Franc kaw gi dafa diis. xaaral ma jéem a bëreeg moom fii bu ngeen demee centre de gravité da lay benn. munoo ci mais coach kii amoon 120 amoon 125 dem di ci liggéey professionnellement ci beneen sport ba war a mën a téye poids boobu ñëw daan ci Boy Niang coach tamit kii man lu ma ko war a wax. mais parce que dañoo nekkoon ci phase Franc bu ñu ñëwee ci phase Reug Reug. waaw ñëwee ci phase Franc. waaw bu nekkee ci phase Franc dañuy wax les capacités yi nga xam ne. Franc am na perfection bien sûr avantage am dañ koy teg. léegi bu ñu dëppee ñëw ci Reug Reug dañ naan la certes yéeg poids wàcce poids c'est bon mais c'est pas bon. yokk poids wàññi poids baax na mais baaxul. ñëw tax ma naan la mais baaxul. mooy poids booy aj di ko wàcce da nga war a mën a permettre. au moins boo ko ajee da nga am ci benn 3-4 mois avant nga koy wàcce waat. Motombo mon ami Malaysia ñëwal ko. ñu ne la Reug Reug mi ngi démarré ci li nga xam ne ni mooy combat am ak ki nga xam ne mooy Franc. l'erreur fatale bi Reug Reug mën a def déglu bu baax Modou Mbaye li ma lay wax nii wallaahi wala azim. l'erreur fatale bu Reug Reug mën a def mooy faire la concurrence physique ak Franc. su ko defee du daan Franc. bu ko defee du daan Franc ok. parce que la war a nekk ci. yaramam di bëri su poids ba yokkee dootul. moom Reug Reug day diib. moom Reug Reug parce que Reug Reug jàppal ne point fort Reug Reug yëpp mbër bu nekk da nga am point fort Franc hanche ñoo koy may mu jug Reug Reug ci genou lay jugee. man dama laa bàyyi keroog biñ ne Reug Reug Boy Niang ñu ne est-ce que Reug Reug poids bi mu indi nii
dafay gérer combat am di est-ce que baax na ci moom nga ne bu ci boolee explosivité c'est-à-dire dem contact yi ci ba yaram bi li mu xawoon ñàkk ci bëre mu màndiwaat ñëw ci moom bu dee am na loolu war na mën a bëre Boy Niang man boobu après man damaa jaaxle ci yow. am na Modou Mbaye boobu da ngay xam ne fond am na fa maanaam rëg-rëg boobu am na cardio. am na cardio lu muy ay waay ji cardio néewul doole. lan la war a yokk pour Boy Niang sentir na am na doole mooy explosivité maanaam buy dugg du duggee ndànk pum Boy Niang sentir na dañ koo gësam automatiquement da koy def ay point d'interrogation ci xelam. wow ce gars là mais moment boobu Boy Niang di xalaat rëg-rëg def li muy def mais léegi coach. dégg rëg dafa pare ne la Boy Niang am na doole. waaw. c'est pas pour rien mu koy wax. mais da nga ni rek léegi bu mu concurrence doole ak Franc. bu mu concurrence état physique ak Franc. état physique ak Franc doole ak Franc. mais côté masse bu concurrencer ak Franc. jàppal ak yaram bu rafet yooyu. mi ngi suuxal boppam foofu. parce que Franc foofu dafa pare ci loolu. même ba mu ko daan sax Franc moo ko daan gën a naay. moo gën a jekk. waaw dëgg neexul. mais li may ragal mooy rëg-rëg ñëwee ne Franc du ma ëpp. bërëm dana yéex xeexam yéex mu diib. te Franc fekk ni moom poids bi mu yor nii mën na cee demee 100 à l'heure. waaw. parce que. Franc poids bi da ciy def lépp mouvement yëpp la ciy def ànd nañ entraînement. daf maa yéem lu leer nga wax. xam nga nag Modou Mbaye ma en général su may wax avant lamb laay wax. waaw. nit ñi mën nañoo wax lu ne waaye leer na ma lënd ba maay waxaat. léegi on a parlé ci loolu ci combat bi léegi mais léegi coach léegi bu ñëwee ci enjeu yi quoi parce que Reug Reug Franc ku ne xam na ni le vainqueur va affronter par force le futur roi des arènes. déedéet ñu ngi lay nax. ñëwal. ñu ngi lay nax c'est pas Reug Reug ni Franc que les promoteurs ont envie ñu dem bëre ju roi des arènes ñu ngi lay nax. tout ça. ñoom ñoo la gën a xam ne Reug Reug ak Franc buñ leen booster pour roi des arènes mooy promoteurs yi dootuñu tëgg lañ bëgg tëgg dëgg lañ soxla dëgg duñ ko am moo tax man la yàlla y a un game en arrière. y a un game en arrière Reug Reug Franc bu doon ñoom revanche bi rek moo leen ñor dëgg xanaa xamoo tey dama lay waxaat ne la Franc kenn bëggul mu doon roi des arènes Reug Reug kenn bëggul mu doon roi des arènes dama la koy wax. waaw mais lu tax loolu ko mais parce que Albourakh ñoo yor roi des arènes bi. mais Albourakh moomuñu làmb ji. d'accord Albourakh moomuñu làmb ji mais jàppal ne roi des arènes bi nga xam ne nii tey te naa la waxaat làmb dana toll foo xam ne nii bu Mansour fayee 200 millions day jaral bàyyi mu conserver roi des arènes fay 300 millions. na fekk avancé mën na nekk cash ak liquide de. moo tax ma lay waxaat ne la rek lu mu doon cash ak liquide yëpp bàyyil xel ci li ma lay wax nii dama lay waxaat ne la amul benn promoteur bu bëgg Franc doon roi des arènes wala kii doon roi des arènes. parce que bu Franc nekkee roi des arènes day nekk alalu jàmbaar. mais du seen avantage. day nekk couronne jàmbaar. yow. parce que dafa am esprit bu malsain boo xam ne nii. mu am ci làmb. dafa yàgg reñee ci làmb mais gars yi dañ koy nëppal te duñ ko waxtaanee. bien sûr léegi koo ci dékk micro mu ne waaw kii sama doomu ndey la buñ dajee kafooree mais en réalité. mais Bakary nag bu ñu waxtaanee nag dañuy waxtaan te dëgg rek Franc ak Reug Reug moom tere leen na doon roi des arènes mu tere bëre ko. maa la ko fiy waxaat buñ téye woon loxo Mansour Reug Reug buy bërewaat exemple laa lay jox rek. même Mansour ci boppam Mansour laay wax Mansour. waaw bu waree tëggaat Reug Reug man leer na ma man bu waree tëggaat Franc. waaw du doon roi des arènes. du doon combat royal. non déjà arrangé wul promoteur yi ñoom ñaar ñëpp maanaam.